xaaral ma jël gars yi asalaamaaleykum. ñii de waa Saint-Louis la. di bees. ñenn ñi am jàmm. ñu am jàmm ba kay. da ngay tey. ça va ñu sant. ça va alhamdulilah. alhamdulilah. Amadou Matiba. Mariso Ndiaye. Mariso Ndiaye. responsable Jolof Saint-Louis. Saint-Louis bien sûr. donc à tout à l'heure maa ngi ñëwaat ci yéen. d'accord inchallah. inchallah. ci kàlla is. assuré de proximité. biit naka la waaw. bonne fête ah. mais rek nga berso. waaw mais. bees la wala. bu bees la wala bu noir la. bu kii la. bu bees la wala bu yàgg la. bu yàgg bi la. allo naka lépp jàmm. salaamaaleykum. Cheikh Maguette yéen a ngi si jàmm. gars yi Cheikh de. lépp jàmm. alhamdulilah. jàmm rek kay. sant yàlla baax. yàlla mot na def incha allah. ñoo fii la dem ba muy topp jaay. waaw. mais léegi war na fi rek do verso. maa ngi nii de. waaw moom la bu baax. jaajëf. waaw mais. DG. waaw mais le grand recteur Berso Sénégal. maa ngi nii de. yaa ngi nii yéen ma doon laaj maa ngi nii. man maa lay jël rek. voilà léegi recteur Berso. léegi nag ñun on va vous prendre ma doon laaj maa ngi nii. ah voilà c'est ça. kon nag baax na. yal na yàlla jàmmal la. tu vas prendre les voitures et tout. jëlal gars yi. ça c'est le grand doyen, le grand boss. déedéet ñoom madame. ah yaay ni ko de. loolu moom yow.
Jolof yaa ngi nii. Mon DG. Le directeur général. Le président des directeurs généraux. Le président des directeurs généraux. Allo. Cool.